xam ne kii am na ko muy tàgg te c'est la femme de sa vie. Papa sa waxal son bi ñu dëgg. en plus nga tuddee ko ceebu keccax. waaw Papa sa ceebu ginaar a ngi fi. Papa sa sama plat maafe ngi fi. ay Papa sa. mais man je me dis que en fait xam nga pour man chaque fois li nga bëgg. chaque fois comme soo xoolee tubaab bi. ay mon chocolat. ay mon rududu. li ñu gën a bëgg la ñuy tuddee seen jabar rek ah. dëgg la man ceebu keccax laa gën a bëgg dama ko bëgg sama xol. dama bëgg ceebu keccax. donc moo tax pour man y a pas mieux pour symboliser li ma bëgg man. moo tax ma tuddee ko ceebu keccax. en dehors de loolu aussi man je suis un artiste boo xam ne j'ai toujours eu des problèmes à écrire quand il s'agit d'amour. d'accord à part Love ma defee Pape Birahim. ak Simon. te xool soo xoolee Simon sax ay punchement yan la quoi. beneen direction effectivement ba léegi c'est un peu voilà man dama yàgg am blocage pour bind Love mais bii pour dire je l'ai écrit en une nuit en fait benn dara ñëw quoi abal ma bant ma dox bu dee gumba tëx lu nga sant. parce que ñaan ku bëgg da ngay gumba tëx lu kon fa nga wut bant sooy dox parce que sinon da ngay mbëkk ñi miir ba quoi. et puis ngay tagg sa yaayu doom nu mu war a mel jikkoom ak melokaanam. actuellement on peut dire que gis nga ko. non Papa Sow li ngay wone nii coquillage la waxal ak gars yi ñu dégg. Papa Sow bon comme gisagul garaaw la. voilà yàlla dafa def am naa soxna depuis 3 mois. léegi man je serai le premier maire la parce que yëguma ko. waaw ñu bëri yëguñu ko rek. en fait maanaam moom laa defal son bi quoi. sérieusement je me suis marié avec. non loolu kay boo ko waxul woon sax dinaa la ci tontu. voilà en fait je me suis marié ak koo xam ne man ak moom depuis université la ba léegi. waaye parce que dégg naa ko bu ñëpp dawee moom la. waaw dañoo yàgg bu muy métti tamit moom la. dañuy underground kenn xamuñu woon donc t'as été reconnaissant. boobu nekkuñu woon Papa Sow sax.